dafa am bes nabi sallallahu alaihi wasallam gën gi mindeef nabi besu it la won nabi rombo xale ñu tok sañ seba jek di fo dire am ca ñom ku beru di joy gan gi min def nabi sallallahu alaihi wasallam wo haleba ne ko dom lu waral fo woni say morom nga beru di joy haleba dal di niko sama bay da andon ca khekh ba ak nabi sallallahu alaihi wasallam defa mawet jahle sama yaay seyak benen gor mu genne manangu sama alal nangu sama ker ba mangi tumurang ke di taxawalu ak di fanan ci mbedi mu toroxal ma bulu xatal ma sonal ma metital ma mo waral ci besuk it bi sama xel dem ci sama bay mo wet joy xamne su dundo duma musa tumurang ke naka nonu nabi sallallahu alaihi wasallam ne xale ba ndax beug nga ma doon sabay Aisha tu don sayai Fatima tu don samak Wa aliyunak hasanak Huseinu don saymak Khale badal dini ko Anakan moy bañ ya Rasulullah Nabi Khale badal dini ko anakan way bañ ya rasulullah gën gi minde fi gën te ken gënuko quraish ya sen ger banu hasim ya sen bay anakan way bañ nabi nakano nu nabi yobu xale ba karam taral ko mu delu ci taru lol ñu maram ya nan ko sa tar bi ak sa leer gi nga andal wute na bi fi juge da nga melni ku juddu wat xale ba dal di ni len yonen bi la dajel mulaj manu may joy ma wax ko ko mu yobu ma karam kon man rasulul la Aisha tu don sama yai
Fatima to don samama wa aliun ak Hasan ak Hussein don samaima Haridia dal diniko ya Sunyi bay de jakare bandak ya Rasulullah.